danaa leeral danaa firndeel mashi'at Yàlla bañ gëm ko danaa leeral danaa firndeel mashi'at Yàlla bañ gëm ko. Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa usalli wa usallimu ala al-mab'uusi rahmatan lil aalamiin nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin wa man tabi'ahum bi ihsaanin wa iimaanin ila yawmi ddiin. Amma ba'd, mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyoo boobu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy nangu ak jaamu mu nangul nu jaamu yàlla yi nga xam ne noo ngi koy jéem ci biir weeru koor wi. nu bëgg a ànd ak yéen ci tomb bu ama am solo boo xam ne mën naa ne tomb bu dul moom rek moo la féete kaw, te mooy xam yàlla nag ku ko bëgg a xam faaw nga diglu yàlla mu wax la boppam, wax la ay turam, wax la ay melokaanam, wax la ay jëfam. kon jéem a xam yàlla jaare ko ci ay turam, jaare ko ci ay melokaanam bunt la boo xam ne bunt bu màgg la, bunt bu kawe la. mën nañ ko wooye sax alfiqhul akbar. bu ñuy wax alfiq mooy ak dëgg ga ca gën a rëy mooy xam sunu boroom subhaanahu wa ta'ala. yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ñu ko déggee ma naan ku yàlla bëgg ci moom lu baax, ku yàlla bëgg ci moom aw yiw dalay déggloo diine. man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. loola day dara jiitu wa ca xam sunu boroom subhaanahu wa ta'ala. li gën ci loo xam ne doomu aadama dana ci jeexal ak dundam mooy xam sunu boroom subhaanahu wa ta'ala. lu gën ci loo xam ne doomu aadama ngi cay seq ay jéegoom di ca wut ngërëmul sunu boroom subhaanahu wa ta'ala mooy xam boroomam ci ni ko boroomam xamle. ñi nga xam ne dañuy njëkkant di rawante ci di jiitoonte, kenn ku ne jéem a jiitu sa moroom, li gën ci loo xam ne ña nga cay sonn mooy xam sunu boroom subhaanahu wa ta'ala. mbokk yi ko ne xam ne tabax day am ak lalu, day am fondement. ku ne xam ne diine ab tabax la boo xam ne fondement ba ca gën a rëy mooy gëm sunu boroom subhaanahu wa ta'ala, waaye gëm itam turi sunu boroom yi subhaanahu wa ta'ala, waaye gëm itam melokaani sunu boroom yi subhaanahu wa ta'ala. loolu mooy fondement boobu diine. maanaam tabaxub diine fondement ba mooy gëm yàlla ci ni yàlla jàngalee boppam, gëm ay turam, gëm ay melokaanam. fondement boobu nag te mooy lalu googu ku la ko gën a dëgërle moo lay gën a dëgërle ab tabax. mën nañoo wax sax ne tabax boo gis ci àddina rek soloom ma ngay dellu ci ak laloom, mooy fondement ba ca lay dellu. saa boo xamee ne lalu gi dëgër na, sonn nañ ca, boobale tabax dana mucc ci ngelaw di ko daaneel. bu doon aw sàkket danga naan dana mucc ci ñu koy jooyanti ndaxte dafa jooy. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala day wax ne man araada uluwa bunyaanihi fa alayhi bi tawthiqi asaasi wa ihkaami. koo xam ne danga bëgg sa tabax kawe na nga góor-góorlu ci dëgëral sa lalu yi tabax,
mooy sa fondement bopp tabax te nga xereñe ko bu baax a baax. nee na fa inna uluwal bunyaani ala qadri tawsiqil asaasi wa ihkaami. nee na kawek ab tabax day ma ngay dellu rek ci kemtulaayal nañu sonne ca fondement ba, kemtulaayal nañu sonne ca lalu ga. mu ne jëf yi nga xam ne yaa ngi koy jàng ci lislaam, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam dem Makka la, ak tolluwaay yi nga xam ne moom la ñu wooye ay darajaat, yooyu yëpp mën nañ ko wooye tabax, mën nañ ko wooye ab tabax. waaye lalu ga nga xam ne moo nekk ca suuf mooy ngëm sunu borom subhaanahu wa taala, mooy ak ngëm. saa yoo xamee ne fondement bi dëgër na day daal di woyof yanu gami yanu tabax ba. waaye saa yoo xamee ne dara màbbu na ci tabax bi te fekk fondement ba dëgëroon na, dabaatal ko day yomb lool. su dee ne nag fondement bi dafa dëgërut, su boobaa bay boo nga xam ne tabax bi moom du mën a kawe te du mën a sori. bu amee lenn loo xam ne daa yàqu ca fondement ba, la muy jur rek mooy daanu tabax ba. bu daanu wut tey dana daanu suba. mu daat ci teg ne ki nga xam ne dañ koy wooyee ka xam yàlla, yitteem jépp mooy naka lay defare, naka lay jagale, naka lay baaxale ak laloom, naka la koy xereñee. waaye kiréer dëgg-dëgg mooy koo xam ne sonn ci tabax te sonnul ci ab fondement. kooka du am lu may rek xëy tabax ba daal di daanu jëm suuf. sunu borom yàlla nee na afa man assasa bunyaanahu ala taqwa min allahi wa ridwan, afa man assasa bunyaanahu ala taqwa min allahi wa ridwanin xayrun am man assasa bunyaanahu ala shafa jurfin haar fanhaara bihi fi naari jahannam. moo ndax ci lalal ab tabaxam ay lalu yoo xam ne ragal yàlla la ak wut ngërëmul yàlla, ndax kooka mooy ki gën, wala koo xam ne tabaxam ba mi ngi ko lal, mi ngi ko tabax ci kaw pindub ak kàmb goo xam ne day gaaweeku. ku ne xam na ne fondement bopp tabax, jëf bu doon ab tabax la, fondement ba dafa mel ne li ñuy wax doole ci yaramu doomu aadama. saa yoo xamee ne doole maanaam ci doomu aadama li ñuy wooyee kattanam dëgër na, jëmm ji moom da ngay daal di gis ne day mucc ci ay tolof-tolof yu baree bari. maanaam ku la gën a sonn ci aw yaramam ci di ko dëgëral, yax yi ci biir di gën a dëgër, nga xam day mel ne day tolloog xer ci aw sàkket. su boobaa jëmmi yaram yi ci boppam da ngay gis ne day dëgër lool. moo tax sax ngay gis kenn ci yonante yi di wax naan rabbi inni wahana al azmu minni, man day sama yax yi dañoo doye di lool, bi maanaa daal dëgërut. kooku daa mel ni ku naan sama xer yi tee sama sàkket wi day moom wax dëgg yàlla dëgërut. kon saa boo xamee ne xer yi nga xam ne ñoo tee sa sàkket wi dafa dëgërut, ngir mu yenu sàkket wi, tee sàkket wi ba nga xam ne dana mucc ci calmeer, dana mucc ci yenn ngelaw yi, loola day jafe lool. loolu moo tax na nga góor-góorlu ba yow doomu aadama ji nga dëgëral sa ngëm yàlla ba mu dëgër. su ko defee loola dana tax lu gaaweeku ca kaw tabax ba rek, su boobaa dabaatal ko dana yomb lool. waaye boo sàgganee ba lalu gi ci boppam wala fondement bi ràpp, loolu moom dana jafe lool nga defar jëmmi tabax bi ci boppam. moo tax bu nit ñi dee njëkkantu ak a gaawantu ci gaawal ab tabax, di teg biir gi di dem rek, yow na nga góor-góorlu ci yittewoo sa fondement. loo ca yàgg
dana la dimbale ba bu tabax bi day ñëw moom daanu dana wees ci moom. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy tabax saxaaba yi seen ngëm la njëkk tabax. li gën a rëy ñu war koo xam lu muy tekki muy laa ilaha illa allah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na ci lu toll ci fukki at ak lu topp, lépp rek ngir bëgg ñii muy tabax seen fondement na dëgër ba nga xam ne buñ demee nag ba suñu borom yàlla di indi yi nga xam ne yu mu yoonal la, bu demee ba nga xam ne mi ngi santaane yi nga xam ne yu ñu war a jëf la, yomb ci ñoom lay def lool. moo tax mu yomboon ci ñoom dem Badr, mu yomboon ci ñoom dem Uhud, yomboon ci ñoom dem Tabuk gi yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mujj a dem. mbokki jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala bëgg na lool ñu dëgëral sunuy tabax boobu nag ngir mu dëgër nee naa la faaw fondement bi ci ngay jublu ba mu dëgër. fondement boobu nag ñaari mbir rekk la: sixatul maarifati billah wa amrihi wa asmaihi wa sifaatihi. bi maanaam ni nga xame yàlla doon lu wér, ndax ñu bari dañuy woote li ñuy wooye maarifa, waaye léeg-léeg nga càmbar ko loole ñu tudde maarifa gis ne lonk wala laxasoo wala tënku léeg-léeg mu xaw caa am. saa yoo xamee ne xam gi nga xam yàlla yaa ngi ko jële ci alquran mi waxe yàlla, saa yoo xamee ne ni nga xamee yàlla yaa ngi ko jële ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a xam ku dul moom yàlla, saa yoo xamee ne xam gi nga xam ndigali yàlla yi yaa ngi ko jële ci alquran ni nga koy defee, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam joxe azaka la, moo xam dem màkka la, ndigal yooyu yépp yonent yàlla Muhammad la ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam. saa yoo xamee ne xam gi nga xam turu yàlla yi xamin wu mucc ayib la, du xamin woo xam ne si seytaane laxasu na ci biir, waaye xam la goo xam ne day dëppoo ak na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamlee woon. saa yoo xamee ne melokaane suñu borom yàlla yi xam nga leen ca na mu doone mooy na ko yonte yàlla Muhammad jàngalee, kon day sa genn lalu moom daat nay jag. mu des geneen lalu goo xam ne mooy tajridu linqiyaadi lahu, nga koy womatul moom yàlla moom dong, nga nangul ko moom yàlla nangu goo xam ne boole woo ca keneen, boole woo ca leneen. waaye itam ki mu yónni woon ci yow muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni nga koy toppin lay doon woo xam ne si moom dong moo koy am ci yow, ndax xam gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la sant ci alquran ne la nga topp ko, dellu wax na la ne boo ko toppee da nga gindee ko, wa in tutiuhu tahtadu. loolu moo tax mbokki jullit yi, ñaari lalu yi saa boo xamee ne dëgër na ci doomu aadama rek, tabaxu ay jëfam yu baax day daal di jag. li ëpp solo loo xam ne jaam bi dana ci teg ab tabaxam mi ngi aju ci na mu xame yàlla, na mu xame ay ndigalam, na mu xame ay turam, na mu xame ay melokaanam, waaye na mu womutoole yàlla, nam ko womatool moom yàlla, waaye itam ni mu tajrida li ñuy wax almutaabaa ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo tax ñu gis ci alquranul karim yuy ñëw di dëgëral fondement boobu, di ko gën a rokkas bari ci lool. néew nañ nga gis genn laaya ci alquran lu may nga xam ne yàlla dana ci tudd ay turam, yàlla dana ci tudd ay melokaanam,
nga xam ne day wane ne xam-xam bii day xam-xam bu am solo la mënul ñàkk ci doomu aadama mu xam ko luy tee du am solo te mooy xam-xam bi nga xam ne xam gi nga koy xam yow jaam bi day mel ne da nga ciy jaare ngir xamaale li tax suñu boroom yàlla bind la ndax kat suñu boroom yàlla mi bind jaam ñi dara taxul mu bind leen lu may ñaari yëf rek mooy ñu am xam-xam ci moom tawxid bi ñu wooye tawxidul maarifa wala isbaat maanaam lépp lu yàlla saxalal boppam ci alquran di aw tur di aw melokaan di ay jëf ñu saxalal ko borom bi subhanahu wa taala xam ko xam gu leer xam rububi yàlla gi mooy bind gim bind lépp te wéet ci nga xam ne moom dong nga bind waaye moom gi moom lépp waaye doxal gi muy doxal biri mboolem loo xam ne daf koo bind tur yàlla yi nga xam leen mu set melokaani yàlla yi nga xam leen mu set loolu la ñuy wooye tawxidul maarifa wal isbaat beneen xam-xam bi ci des mooy tawxidul iraada wa talab te mooy tawxidul ibaada mooy nag boo xamee ne yàlla kat moo bind yàlla kat moo moom yàlla kat mooy doxal lim bind yàlla kat turam yii moom rek moo ko wéetoo yàlla kat melokaani yi moom rek moo ko wéetoo su boobaa da nga koy beral da nga koy wéetal ci ak jaamu nga xam ne doo jaamu keneen di ko boole ak moom bu dee bu njëkk bi te mooy tawxidul maarifa yaa ngi koy gis ci sunu borom subhanahu wa taala lim ne allahu alladi xalaqa sab'a samawat allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mithlahun yatanazzalu al amru baynahun li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma borom bi ne na yàlla mooy ki bind juróom-ñaari téeg yi nu tiim muy juróom-ñaari asamaan suuf itam mu bind ci juróom-ñaar li nga xam ne mooy mbiram di wàcc diggante asamaan ak suuf léeg-léeg yàlla santaane ñu rey diw léeg-léeg yàlla santaane diw war a juddu léeg-léeg yàlla santaane diw war a alku yooyu nga xam ne ay ndigalam la jaar ci diggante asamaan ak suuf borom bi nee na loolu daa ko bind ngir lan li taalamu ngir ngeen xam yéen ñépp ne anna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla tëlewul dara yàlla lottul ci dara dama ko def ngir ngeen xam ne yàlla lépp peeg na ko ci wàllu xam peeg na ko waaye teet na ko itam wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma kon ndekete juróom-ñaari téeg yi nu tiim ndekete juróom-ñaari suuf yi nga xam ne moo nekk ci suñ ron ndekete mbiri yàlla yi nga xam ne mooy wàcc ci diggante bi yàlla jublu ci dara lu may li taalamu ngir rek ngeen xam muy tawxidul maarifa wal isbaat beneen bi mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun binduma nit ak jinne lu may rek ngir ñu jaamu ma kon suñu boroom yàlla danga naan xalaqa li taalamu waaye xalaqa li taabudu bu dee ci laay ju njëkk ji danga naan daa bind ngir ngeen xam ju ñaareel ji daa bind ngir ngeen jaamu ko ndax ku la gën a xam yàlla dàq la koo jaamu ku la gën a xam yàlla gën la koo mën a wéetal ci ak jaamu loolu moo tax ñu gis ci alquranul karim borom bi di jàngale boppam ci buntub maarifa ngir nit ñi xam ko ñaata yoon ngay gis ci alquran faalamu anna allaha azizun hakim na ngeen xam xel ne yàlla ku not ñépp la te dara notu ko te kenn notu ko waaye na ngeen xam ne yàlla ku xereñ la feeñ na ci mbooleem ay jëfam borom bi dellu wax ne waalamu anna allaha bi kulli shay'in alim yéen ñépp na ngeen maase xam ne yàlla umpalew dara lépp la xam loolu baqara fa la ko yàlla sa borom waxee 200 laaya ak fanweer ak benn dellu wax ne waalamu anna allaha bima taamaluuna basir na ngeen xam xel ne yàlla mi ngi gis li ngeen di jëf allahu akbar na ngeen xam ne yàlla lépp lu ngeen jëf gis na ko waalamu anna allaha gafurun xalim na ngeen xam yéen ñépp ne yàlla ku mën a suturaal la jaamam
ku mën a suturaal ab jaam la ku bari njéggal la waaye ku lewet la ba tey maa ngi bàqara de borom bi del wax ne waalamu anna allaha samiun alim ba tey bàqara na ngeen xam yéen ñépp xam xel ne yàllaa ngi dégg waaye yàlla ku xam la waalamu anna allaha ganiyun hamid yéen ñépp na ngeen maasa xam ne yàlla soxlaalul kenn dara ku doylu la ku woomal la waaye borom bi ku ñépp war a sant la ndax li mu yor ci ay tur yu rafet li mu làmboo ci ay melokaan yu jekk ba tey maa ngi baqara borom bi dellu wax ne i'lamu anna allaha shadidul iqaab wa anna allaha ghafurur rahim yéen ñépp na ngeen xam ne yàlla ku tar mbugal la waaye na ngeen xam ne yàlla ku bari sutura la waaye ku yërëmaate la loolu maa ida la ko sunu borom yàlla wax dellu wax ne fa'lamu anna allaha mawlaakum ni'mal mawla wa ni'man nasiru lan faal yéen ñépp na ngeen xam ne yàllaay seen kilifa sàmba du seen kilifa demba du seen kilifa na ngeen xam ne yàlla mi leen bind mooy seen kilifa kilifteef goo xam ne gu mat sëkk la ci di dundal di màndal di maye di joxe ay wërsëg di maye ak wér di raye di dekkile am ajjanaam am sawaraam na ngeen xam ne kilifteef gu mat sëkk gu mànkiwul dara kenn doon ko doon ci yéen muy suñu borom subhanahu wa taala loolu yàlla daa bëgg ñu xam ko moo tax mu ne fa'lamu anna allaha mawlaakum daane ndaw kilifa gu mat kilifa ni'mal mawla ndaw aji dimbalee ñu mën a dimbalee wa ni'man nasir borom bi del wax ne wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin na ngeen xam yéen ñépp xam xel ne yàllaa ngi ànd ak ñi ko ragal ji topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem del wax ne wa'lamu anna allaha ya'lamu ma fi anfusikum yéen ñépp na ngeen xam xel ne yàlla li seen xel yi li ngeen di xalaat li toq ci seen xel yi li ciy jax-jaxe lépp yàlla sa borom xam na ko kon nag faxdaru na ngeen ko moytu di làq loo xam ne si nit ñi xamuñu ko naam waaye yàlla xam na ko da ngay jekki-jekki rek suñu borom yàlla génne ko ndax danga ko moytuwul moo tax ragaloo ko man xashiya rahmana bil ghaib borom bi nee na fa'lam annahu laa ilaha illa allah na nga xam xel ne kenn lañu war a jaamu amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku may suñu borom subhanahu wa taala xoolal foofu tawxiidul maarifa ni fi feeñe yàlla saa buy ubbi day ubbee na ngeen xam ne noonu bu dee nag tudd ay turam tudd ay melokaanam ci alxuraan bari na lool suñu boroom yàlla ni muy tudde ay turam ci alxuraan ni muy tudde ay melokaanam ci alxuraan tuddewu ko leneen maanaa amut lum gën a jox gëdd ci tudd gi muy tudd ay turam ak ay melokaanam moo tax kenn ci woroom xam-xam yi di wax ne alxuraan day li ci nekk ci ay turi yàlla ki melokaanam moo gën a bari li ci yàlla tudd ci lekk ak naan ak sëy gu muy wax biir àjjana àjjana fii ne li muy baax baax li muy tedd tedd ak li ko yàlla xemmem loo jaam ñi li yàlla tudd ci boppam ci alxuraan ci ay turam ki melokaan moo gën a bari kon nag laay yi nga xam ne ñoom dañoo làmboo tudd suñu borom yàlla tudd ay melokaanam ñoo gën a bari sax laay yi nga xam ne day wax ci dekkeek di wax ci bis penc laay ji gën a màgg ci alxuraan du laay jay wax ci takk soxna du laay jay wax ci jëflante ci wàllu bor waaye mooy laay ji nga xam ne mooy ayatul kursi yi te daa tàmbalee ci suñu borom yàlla waaye daa yam ci suñu borom yàlla allahu la tàmbalee ba muy jeexal ma ne wa huwa mu dellu ci yàlla al aliyul azim daa tàmbalee ci suñu borom yam ci suñu borom xadis ñëw na boo xam ne imaam muslim indi na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ubay ibnu kaab ne ko ndax xam nga jan laa yaa gën a màgg ci téere bi yàlla bi mu ne ko ah xanaa allahu laa ilaha illa hu mu daal di jël loxoom bu tedd ba dóor ko ci dënnam ba ne ko yow day maa ngi lay ndokkeel ci sa xam-xam bi lii hanika al ilm abal munzir saar yu gën a màgg ci alquran gën ci muy fatiha ni mu ñëwee ci xadisu abu said ibnul mualla mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko yàlla wàccewul ci tawraat yàlla wàccewul ci linjiil yàlla wàccewul ci zabur
yàlla wàccewul ci alquran ji ci boppam lu mel ne fatiha. allahu akbar. daa nekk mooy asab'ul mathani wal qur'anul azim alladi utituhu. te boo xoolee fatiha jooju dañuy fekk turu yàlla allah, ar-rabb, ar-rahman, ar-rahim da fes dell ci fatiha ci boppam. liñ tudd ci fatiha ci turu yàlla tudd ko ci melokaani yàlla sax moo gën a bari liñ ci tudd ci lu jëm ci yowmal qiyam. ndax bu dee yowmal qiyam lañ ci tudd maliki yawmi diin boobu rek lañ joxoñ mu jëm bis penc, waaye li ci des lépp daanaka ci yàlla la aju. ñëw na fi saxiix sunu boroom subhanahu wa taala wax loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu xamle ne qul huwa allahu ahad day tolloo na ak thuluthul quran. alquran boo ko defoon ñetti xaaj, lixlaas daanaka moo jël ñetteel ba. ñëw na itam fi saxiix yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëmm joo xam ne daa taqoon ak jëmmi lixlaas di ko jullee bañ boole ko yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bam ne nañ ma ko laajul lana tax mu koy def, bañ ko laajee mu ne dama koo bëgg ndaxte day melow yàlla. yonente yàlla muhammad da ko wax ne yàlla bëgg na ko. kon lii daf nuy tegtal bu wér ci ne xam-xam bii de xam-xam bu kawe la, xam-xam bii de xam-xam bu tedd la, mooy dattub lislaam, mooy reen ba, mooy buut ba, mooy ponk bi gën a màgg ci diine, mooy lalu gi nga xam ne lépp ci lañ koy tabax. moo tax suñu borom subhanahu wa taala di ko jàngale lu bëree bëri ci alxuraan. li ëpp nag ci nit ñi yàlla sama borom daa dogal li nga xam ne dañ leen koo bindal ñoom muy ay alal ak ay doom, moom lañ gën a jox yitte li nga xam ne ñu ne bind ngir moom. borom bi nee ne laa tulhikum yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah. yéen ñi gëm yàlla rik waaye bu leen seen alal yi, rik waaye bu leen seen doom yi gàllankoor ci tudd yàlla ak xam yàlla ak fàttaliku yàlla. li nga xam ne dañoo bind ngir loola, ngir ñu xam yàlla, dañoo bind ngir ñu jaamu yàlla. lin nu bindal nga xam ne ñu koo bindal ngir ñu mën koo dimini koo ngir mën a taxawee ci jaamu yàlla yi, ñu ëpp ci nit ñi loolu moo leen gàllankoor. kon nag xam-xam a ngi nii boo xam ne insha allahu taala fas yéene nañ cee jàppalanteeg yéen di ci dellu ci alquranul karim, di ci dellu ci sunu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci alquran ndaxte ki ko wax mooy ki nu bind, di dellu ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ki ko wax mooy ki yàlla yónni ci nun. garanti xol ba maa kadaba al fuaadu maa raa, garanti dënnam ba wane ne da koo ubbi alam nashrah laka sadrak. loolu istifhaam li muy tekki mooy aha kay sharahna laka sadrak. yàlla itam garanti lépp lu wax ci làmmiñ wi wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa. léppam sunu boroom subhanahu wa taala garanti ko ci alquranul karim, warlu ne fegal nañ ko lépp loo xam ne lu koy taxa tarxiis la. ba noppi sant jaam ñi ne leen nag roy na ngeen ko roy, te bu ngeen ko roy da ngeen gindeeku. moo tax ku génn àddina te xamoo muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo duggee ci biir bàmmeel sa tontu du jub. lépp loo xam ne nar naa dox sa diggante xam kan mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam te topp am njàngaleem def ko mu nekk sag niitu nga di ko niitoo, wattabau nuur alladi unzila maa, lépp lu dox sa digganteeg loola rek, loola mooy gàllankoor bi gën a rëy, te loolu mooy ndog mi gën a kawe. léeg-léeg ñu ne doomu aadama daa amum ndog, waaye ndog mi gën a rëy mooy dund ba génn àddina xamoo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, joxoo ko yitte ne ko saxaaba yi joxe woon yitte. waaye dund ba génn àddina joxoo alquran yitte na ko saxaaba yi joxe woon yitte ba nga xam ne fukki laaya lañ ca daan nangoo jàng ngir xam la ca nekk fas yéene koo jëfe. mbokki jullit yi noo ngi leen di woo suñu bopp, noo ngi leen di woo suñu bopp bala noo génn àddina. suñu boroom yàlla kat lim war a def mooy wàcce ay waxam ñu ciy dellu, def na ko. yónni ndawam
ñuy xool lam doon def ñu koy defee nam ko doon defee loolu itam def na ko kon nag ki nga xam ne moo nar a rëccu ëllëg nara matt baaraamam ëllëg di ko wiccax mooy ki wàcc yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla defal ak dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin